UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. simil ittey njiitu réew mi mu fësal ngir rek mën a indiwaat poste premier ministre ci biir réewum Sénégal yéen kaay yu bëri dellusiwaat nañ ci tey ji ak ku ne na nga ca taxawee sunu naataango yi di laas xëy duna xamal ne ginnaaw ba njiitu réew mi fësale lii di ab yéeneem jamono ji kay ñi koy jaay askan wi mooy ñi mu bokkal parti di waa Alliance pour la République yéen kaay bi xëy duna xamal ne président Macky Sall wax na yéeneem jël roppalaanam dem ca RDC di République démocratique bu Congo foofee mu fay waajale rek li nga xam ne kon moom mooy ndomba tànk bëgg nañ koo takkal ngir mu jiite mbootaay gi jiite réewu Afrique yi yéen kaay bi xëy duna xamal ci ginnaawam nag yéene bi mu fi ba waa partem doon waa laat doon ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di waa APR jamono ji ñooy ñi nga xam ne kon fi mu toll nii ñoom ñoo taxaw ngir rek fësalal ko li nga xam ne kon moom moo di bëgg-bëggam bi yéenekaay bi di ñu xamal ne président Macky Sall jamono ji kay li nga xam ne kon moom moo di bëgg-bëggam waa partem ñoom day ñoo koy gettarul ngir rek mën koo jaay askan wi ba kenn du am benn bët boo xam ne kon moom nga ko coy xoolee yéenekaay bi di ñu xamal ne président Macky Sall gouvernement bi nga xam ne kon moom la fas yéene taxawalaatam waa alliance ñoom ñoo koy lewetal rafetal ko ci kanamu askan wi Vox Populi yéene kay di ñu xamal ne ñi ànd ak président Macky Sall doon waa APR ñoom kay jamono ji taxaw nañu ci li nga xam ne kon moom moo di bëgg-bëgg bi nga xam ne kon njiitu réew mi bëgg na ko ngir ñu mën ko caa feesal su natangu yi di ñu xamal ne lii kay moom mooy dëgg-dëgg taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ taxaw Seydou Gueye doon ki nga xam ne kon kenn la si ñi nga xam ne kon ñoom ñooy yore kàddu ko li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi ngir mën a indiwaat lu jëm ci wàllu ko lii di taxawaay bi yéene kay bi di ñu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku jamono ji nga xam ne kon gis nañu ko lu jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon président Macky Sall taxaw na ko ngir naka bëgg lii di poste premier ministre di kat ci biir réew mi yéenekaay bi dinu xamal ne jamono ji bëri na si ñoo xam ne kon ak nañu ko ca nettale yéenekaay bi dinu xamal ne bokk na ca taxawaay bu gis nañu ko sa ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi ñoom nag bokk na seen taxawaay lu jëm ci wàll wi ngir rek ñu mën a indi ak leeral ci li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bi waaye nag luñ ci mën di nemmeeku yéenekaay bi moo xëy dinu xamal ne jamono ji tolluwaay bi nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku wàllu ko réew mi ci wàllu ko politique ci wàllum koom mi ci wàllu ko taxawaay bi ak Covid-19 bi loolee yëpp bokk na ci ay taxawaay yoo xam ne kon njiitu réew mi moo xëy dinu xamal ne loolee bokk na ci li nga xam ne kon moom moo indi soppiku gi yéenekaay bi di Le Quotidien xëy dinu xamal ne poste Elimane Diorine kay faaw danañ ko ci indiwaat waaye nag jamono ji li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu wi taxawaay bi nga xam ne kon moom lañ ci nemmeeku ak vilub Ndakaaru bi nga xam ne kon jamono ji xëccoo ba ma nga ne tulleeg Mali ak lii nga xam kon moom moo di ndam lu bëgg nañu ko ca bu fekkente ni si am nañ ca ndam Abdoulaye Diouf Sarr moom yéenekaay bi xëy dinu xamal ne loolee dana doon loo xam ne kon lu indi ak jafe-jafe la ci li nga xam ne kon moom moo di nekkin wa yéenekaay bi ba tey dañu xamal ne buñ ci nemmeeku ab defet nag foofee ki xam kon moom moo di président Macky Sall dana doon loo xam ne kon jamono ji ngir mu mën a xam dëgg-dëgg naka la ci war a tax jafe-jafe lay doon yéenekaay bi xëy dinu xamal ne lii bokk na ci li tax njiitu réew mi di waajal boppam yeneen yéenekaay bu ci mel enquête ñoom ña nga xëy di dafa ko jàngata ko listi xaar ci lu jëm ci wàllu ko dogal bi njiitu réew mi jël sunu natango yi dinu xamal nag ne daanaka booba nga xam ne kon dindi nañ fi poste Elimane Diorine ak léegi loole mën na noo wax ne kii di njiitu réew mi bëri na ci ay ndëgg sërëx yoo xam ne kon jéem na ko cee moytu waaye jafe-jafe dëggantaan la ci jànkonteel l'Observateur yéen kay xëy dinu xamal nag ne kan moo war a doon Elimane Diorine ji nga xam ne kon président Macky Sall war na koo tànn su naataango yi dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku fi mu toll ni bëri na si ñoo xam ne kon ña ngay waajal seen bopp yéen kay bi di Walfadjri dinu xamal ne président Macky Sall bëgg na fee indiwaat Elimane Diorine ñi waaye nag luñ ci mën di nemmeeku 2019 la tàggu woon ak moom booba ak léegi nag li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàll wi faw nag moom dana bàyyi xel ñu ci bëri diggante ki nga xam ne kon moom moo di Amadou Ba Aminata Touré Mouhamed Makhtar Cissé yéenekaay bi xëy dinu xamal ne sunu naataango yi ñu ngi xamal nag ne jamono ji bëri na si ñoo xam ne kon fi mu toll ni ña ngay waajal seen bopp la solo yéenekaay xëy dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku kii di njiitu réew président Macky Sall moom ma nga ca Kinshasa di capitalu réew mi nga xam ne kon moom moo di RDC ngir na ko mën a teewee li jëm ci wàllu ko ndaje mu njëkk mu njiitu réew ak gouvernement yi ñoom ñu ngi koy amal foofule sunu naataango yi xëy dinu xamal ne luñ ci mën di nemeeku day taxawaay président Macky Sall foofee dana doon taxawaay boo xam ne kon dana tax ngir rek lu jëm ci wàllu ko fitna ji nga xam ne kon dañu koy nemmeeku ci kaw soxna yi waaye tam ci kaw xale yu jigéen yi yéenekaay bi xëy dinu xamal ne loole lu ñaat mar a bàyyi xel la ndax naka taxaw nanu ngir nag mën leen a aar su naataango yi xëy dinu xamal sax lu jëm ci wàllu ko soxna yi fitna yi teemooy yéenekaay moo xëy dinu xamal nekk ginnaaw bi nga xam ne kon nemmeeku nañ ci lu bëri loo xam ne kon jamono ji nemmeeku nanu ko askan wi di ko jànkonteel loole moo tax ñu cee bàyyi xel bu bëri ci jafe-jafe yi ñoo ngi ko cay jànkonteel yéenekaay bii di eMédia.sn
L'Observateur moom ma nga xëy di ñu xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku fi nga xam kon moom moo di ca réew Burkina Faso day jafe-jafe dëggantaan lañu ca nemmeeku ndax nag li nga xam ne kon moom moo di école yi daanaka école bu fa nekk lépp lañu tëj yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne mu doon ab jafe-jafe boo xam ne ko ñu ngi ko ciy dund ci wàllu ñàkk kaaraange woo xam ne kon nemmeeku nañu ko ca yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne jëriñ ji yore wàllu njàng ma ca réew Burkina Faso di ki nga xam ne kon moom moo di Stanislas Oro moom day mu nga yëkkati ay kàddu ci benn communiqué boo xam ne kon fësal nañu ko ci li xam ne jafe-jafe dëggantaan lañu ciy dund ba tax nag ni ko ci aljuma ju tàng jër moom la ñuy dund yéenekaay bi moo xëy dund nettali lu mel dina xamal nag ne jafe-jafe bu ñu ngi ko ciy dund keneen koo xam ne kon ma ngay fësal jafe-jafe kilifa yéenekaay bi xëy dinu xamal ne moom mi bokk ci yaana maar ginnaaw bu ñu ko tegee loxo fi mu toll nii de mbir ma nga xam ne kon moo di mbirum passeport yooyu la beneen mbir ma nga ca dikkaat ndax nag da moom de ginnaaw ba ñu ko tegee loxo dafa porté woon plainte kii di Thierno Amadou Diallo mi nga xam ne kon moom ne dafa génne woon benn vidéo boo xam ne kon dañu ko caa gis yéenekaay bi xëy dinu xamal ne moom nag génne na ko ci cellule am ngir nag mën koo déglu ci lu jëm ci wàllu woowu la igfm.sn moo xëy di xam le ne waa yaana maar ñoom ñoo nettal L'Observateur lu nu mel yéenekaay bi dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku jafe-jafe ma ngay gën di bëgg a tar sunu naataango yi di dakaractu.com ca la nu koy jeexale ña nga ca mbas mi di coronavirus yéenekaay bi xëy di nu xamal ne ni ko ci aljumay tey ji ñaar fukk ak juróom benn fan ci weeru novembre atum 2021 réew mi yëpp gisuñu kenn ku ci am doomu jàngoro ji sunu naataango yi di nu xamal nag ne monte day bëccëgug tey gi lu toll si junni ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent nit gis nañu leen ñi nga xam ne ko ñoo amoon jàngoro yi doon faju kenn wér na ci ni ko tey amul kenn kuñ ci lim mu ne am na doomu jàngoro ji niki réew mi yëpp tey ji waa kër docteur juróom-ñaari nit la ñu tiim di leen ca faj ñaar ci ñoom ñee nga sooy taas mbokk yi yéen kayangoog dig da jëlëg inchallah UCAB FM li gën a fës ci yéen kay Papa Saer Mbaye